réew mi bañ naa réew sunu nangu kenn noonu réew jógañ taxaw réew mi bañ naa déedéet jógañ taxaw mu jaar. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS ñu bëgg a dellu si ak yéen rek ci jàngat bu gàtt mais di sàkku képp ku nga xamante ni yaa ngi suivre seen bi te abonné ko ñu ngi sàkku ci yow nga abonné ndax dana dooleel seen bi mun a jàlle message bi en même temps ngay partager vidéo bi di ko like bu ngeen amee seen xalaat tamit soxla nañ ko ci commentaire yi ngeen mën ñu ko fa bàyyil ndax dañuy soxla seeni xalaat bu baax a baax. dañu bëgg ñëw tey nag ci ki nga xamante si ni moo di Amadou Ba. Amadou Ba bu Benno Bokk Yaakaar ndax ñi ngi wax ne Macky Sall ak i ñoñam maanaam waa APR dégg ngeen leen ñu tëb di génn di tëb ak dal ñu ne am nañ 3 millions de parrain man li may laaj mooy 3 millions de parrain fan la ko Macky Sall mën a jëlee 3 millions fan la ko Macky Sall mën a jëlee ak ñim àndal pour Amadou Ba. yéen seen élection yi ba passé rek xanaa xamu leen ne li ngeen am nit ñi xam nañ ko yéen 50% jegewu leen ngeen bëgg taxaw ne 3 millions de parrain 3 millions de parrain moom xanaa mooy gañ nga élection yi te élection yi ñëwagul te bàyyi leen caaxaan 3 millions de parrain fan ngeen koy jëlee xanaa lenn ngeen mën a def de dajale ci koñ yi suñu carte d'identité yi dañ leen di defal li dañ leen di nangam ngeen copie carte d'identité yi jël enregistré remplir xanaa loolu mais 3 millions de parrain yu normal am Macky Sall ak nguuram mënuñu ko am Sénégal yéen da ngay waaru quoi APR bàyyi leen seen yëfu dof yi ngeen nekk ak nit yi Sénégal li fi nekk ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ li fi nekk 3 millions de parrain mënu leen ko am yéen a Amadou Ba yéen a mag seenu nguur gii ban fan ngeen di dem ñu leen di signer loolu laa xamul ndaxte famille bu nekk am na si am famille yu bëree seen doom yi ñu ngi si kaso bi ñii seen doom yi faatu nañ ngeen bëgg a taxaw fi ne am ngeen 3 millions de parrain fi ngeen ko teg Sénégalais ñoo doyal ci yéen 3 millions de parrain 2 millions de parrain moo ci yem 2024 ngeen abal ñu ndax xam ngeen ne yéen du ngeen gañewaat dara du ngeen ko gañewaat ci élection yi élection moom leen ko fi gañewaat yéen waa APR ànd leen ak dal ngeen gëm yàlla xam ne jeexal ngeen fukki at ak ñaar ngeen amoon fukki at ak ñaari jeex na parce que jeex ngir yàlla bàyyi la ñuy suñu réew ci jàmm ak ci dal te ngeen dem bàyyi keneen mu yeggali liggéey bi ndax fan yii yëpp yéen a ngi dégg mandat dépôt yaa ngi commencé waat ñu jàpp nit du dugal ci kaso bi tëj pourquoi nit koo xamante ni sa lu la naqari rek nga wax nii lii mu ngi soog a am Sénégal jàpp nañ di tëj yéen lii dafa metti c'est pas normal tamit dañu waxante dëgg gis nga APR yéen Sénégal moom dañoo pare ci yéen ñi nag yéen saye c'est fini sëy bi tas na jeex na tàgg bu yeboo ku nekk jàpp ci li mu am wala ku nekk nga xool noo def yéen ñi bokk APR gëm leen yàlla te xam ne seen nguur jeex na fukki at ak nangam lañ leen joxoon fukki at yooyu ak nangam jeex na presque 2 ans 2 mois moo ci des ngir yàlla gënantu bàyyi lañu suñu réew dimbali leen ñu te yàlla tax seen caaxaan yi bàyyi leen ko 3 millions de parrain xam nga ne Amadou Ba mën a ko am foo ko jële man loolu laay laaj Amadou Ba fan ngay jëlee 3 millions de parrain fan foo koy jëlee yow kenn daf la nangoo parrainel yow parrainage depuis mu commencé ba léegi foo dem kenn du leen parrainel dañ leen di yooxu di leen sonkorisé parrainage yi kañ la commencé bi Sonko joxee waxee ne nañu parrainel liste Bassirou Diomaye Faye si lañ soog a xam ne parrainage am na Sénégal ngeen bëgg taxaw fii di andi ay tappale ki wax yu kenn xamul bëgg a divertir Sénégalais ak wax naa ay leen loolu patriotes yi focus leen ginnaaw yàlla ak yonent bi ginnaaw yàlla 2024 amul ku mën a jël réew mi te patriote yi tegu na loxo muy Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye Faye ñoom ñëpp ay candidat lañ plan B amagul Pastef loolu nag dañuy bëgg tout le temps ngeen koy xam plan B amagu fi Bassirou candidat la Ousmane Sonko candidat la plan B amagul mais ginnaaw yàlla gisuñu ku mën a tere jël réew mi patriote yi incha allah. réew mi bañ naa réew sunu nangu kenn noonu réew jógañ taxaw